Acha, bismillahir rahmanir rahim chers spectateurs priyé ñi ci CFA TV ñu ngi leen di siar di leen bëggé di leen jaajeufal tay nak ñu ngi jaakarlo ben champion ñukoy naan CFA bu Diakhao hein waye bala ñu ko présenter sax dañ koy bay mu présenter wu wax mom moy kan pour gaay koy laaccé hein CFA nuyo leen ci olof nuyo leen ci sérère CFA siar nañ la wa de lo bëggé seeni lu may bëggé dila ziaré wa di contane sé witam mais ma ngi bëggé ñëpp sama fans yi ñu man dék soop jawlé somb Diakhao ba jilor sama dék encore djurup wa wa Dakar yëpp ma ngi leen di bëggé di contane ci sama fans quoi képp kuy bëggé say wa rek ma ngi lay bëggé bu baax baax mais tay mom li nga def ni mom dama ci contane bu baax billahi waaw wa c'est va inga tanga mag rek imbas kan comme ni imbitan age quoi prébat présenter on a serer simin fogule simin fo simin fogule som ja wala mi ané men inoti do fop simna den simin am ci jam ko wa boni comme rek né il bay né lay tan à chaque fois rek fogule serer ma simna nun ziaré anun bigan nam kamay na quoi rawtina mairie mema so jawle ndagan som ata kembi den communes bok jawle wa Diakhao yep may bega den bona jilor saxes yam jilor saxare batwe santen jilor tijak saxare batwe santen vom bugun quoi yin bogatu dem ba est ce khoub di rong men non non khoub dang jilor saxane waaw wa acha sefa ziara bo wa Dakar tam fan se mu ndem na may bega den yi contane den na paar paar on ndeysan buñ fi joge rek han di ñuy dal di xoss duggu fi nga xamne mom lañ wara duggu sefa est ce mën nga ñoo fatali ban ané la CFA duggu ci lamb man 2020 nga duggu ci lamb 2020 wa mais 2021 la beuré normalement et 2020 nga duggu ci lamb mais 2020 la commandé di beuré ay saako ci ay mbapat yu ndaw yi CFA 2020 la duggu ci lamb ñu xol 2022 2023 CFA nek tip mbeur tip ñep xam ko lolu yombul de non non mais tu sais maintenant ci yalla la quoi wa ci yalla la légui c'est pas mën nga ñu wax lan mo la duggal ci lamb wa ba légui mën na nek lan mo la duggal ci lamb man dama don jang élève la won dama na ba 4e wa mais li tax ba bayyi jang dem beure ji dama xol suñu situation famille mu doy war lolu moma duggal ci lamb tay non man essay gay dañu gay ñi xamul ñoy wax mais man essay man soutien de famille la wa c'est va taw nga seen kër wala wa may taw so papa ak so yaay ah yaay seen taw may seen taw kon sa rak ci yo lañu sukkani wa be man lañu yaaka te suma dewe naka su dul non rek day ñaaw wa lolu bokku na ci lima gëna duggal ci bëre wa nga xol situation bi nu mu démé nga xol pa bi ak mère bi wa xol rak yi nga jëg rek tak ngem billahi man bima duggé ci beuré sax sama yaay d'accord wol sama papa de ma woné jangatu man ko papa mune ma man jangatuma mune ma lo bëgg man dama bëgg dem beuré ji papa bi dem a nit mom luma xol ba bëgg ko dañ koy bayyi bé mère mom mo d'accord wol mais finalement bindé un petit bir mère bi d'accord d'accord na pour nga doon beur quoi wa voilà wa nga xol numu démé situation bi tay lolou tax nga ñew dugg ci lamb CFA sa premier drapeau fan nga ko jele ak lan lañ tégon fofu fuma ñëkke jele drapeau ndofane la ndofane la gi mo la ndofane ko wetu Diakhao la wetu Diakhao mom ak Diakhao a peu près 1 km fala ñëkke jele lampe poussière lampe bobu 50000 lañ tégon poussière yi bëre door la won sa ma ngi koy jël am 25000 jour bobu 100 litres lañ nekkon ci drapeau bi 100 litres 100 litres la xare ko wa man jaante ko ba jël ko joge wat fa ma dem jël dekk biñu wax pej bi sat pi ci semaine ba encore dama tek la ñetti semaine 4e semaine ba dem tanu demi final corona bi dugg ci nak wa nga def pause quoi corona bi dugg ci nga def pause wa bi jaxé ma joge fa ñew bëré wat pousser ben yon jilor moy sama deug daanu final waaw mang koy fatali ko pousser bi nga jike ñew fi wala yaakaaro neew daf nga
wala fekk na yow xam nga li nga bëgg kala bi ma ñëw zéro bi ma ñëw jilé war la ñu may ré amna benn boy bi may andal ci biir kër gi alaaji ñu koy ré quoi amna sambeur bi yambar la ki amul jëri alaaji ñëw di mako wax mané ko bor grawul baxna bañ dem ci biir rek wa bu nonu nga def ñëw fi final ah ma ñëw def différence final quoi yakkan la won final man ak bi parce que film la ya parce que wa parce que mo la daan mo ma daanon jour bo lolu est ce que yang koy fatali ko bu baax xam nga li la daanon fofu wa xamna ko lan la won sama confiance ak ci de confiance wa dama amone confiance dama upp daanon dama geumon dama ñew daan ko wa ci sama action la ma daane wa bu joge fofu rek dañuy xusat touti ndax CFA kan moy idolam ci lamb comme CFA ci ñang la joge xol situation bi ñew duggu ci lamb CFA bu muy duggu ci lamb kan mo nekkon idolam ban beur la mo nekkon fi CFA bu ga melni mom wa lolou fo mako laaje damay contane wa amna so fateli ko bobu tv amagul sax suñu ben grand ñukoy wax ibu jabe wa koko amul lumu dewul ci lamb amul traba bu mu jëlul ba jël na auto sax man ci koku lay roy instant yi ci mom la xol ibu jabe wa wa mo nek sama idol ba legui ni wax ndax tay li nek ci man yeb moko def ci man wa sama grand la sama papa la itam dañuy dem mu woma dima conseil mu may jangal lu beur ci aduna bi moy gemlo lamb quoi lolou mo tax koku moy sama idol instant yi ci mom lay roy wa deysan CFA neena ibu jabe koku moy idol ibu jabe mom wafal la wa jaxaw la ñoo bëgg dekk man ak mom suñu kër yi ben la wa tay mo la duggal ci lamb tay wa tay moma duggal ci lamb tay def la champion bi ndax mom bi mu déggé né ma ngi damay jëm bëri quoi ci la baye leppam ñew woma négam mu wax ma lepp wa mu ne ma li ak li ak li ak li e fay ta man lool lay dundé lool lay doxé voilà wa ba nga yegg ci fi dama yegg ci fi wa tay ñu xol carrière CFA bi comme CFA néna 2020 ci la duggu ci lamb ñew ci va instant yi ngi duggu ci lamb instant yoy lamb bi nu mu melone bi jaxaw metti won na trop wa metti won na trop ma demone na ba décourager sa bay def pousser dem na ba décourager bi lay Ousseynou Ndiaye ma ko nuyo passage mom ak Ibou Diabé ñoma gëm la ne li yag dina bax mané ko affaire bi dama commencé décourager mune ma non affaire bi xalé bu ndaw nga wa ci la dem nak tek la ñetti semaine corona bi duggu ci man nam ci la gëm ne man mën na doon ba champion tay voilà de nonu nga def tay car machallah CFA yegg ci fi mu yegg ci lamb billahi bien vrai que carrière CFA bi dama gul fenn mais amul fu CFA di dem xey di dem tay te xamuñu ko fa CFA doon champion bo xamne kep kuy dundu lamb rek xam nga kuy CFA som jaxaw ak lamb jaxaw bi nu mu demé CFA ñeu xaré fofu ndax pousser bu démé ba nek 100 litres doon bëré de nga dem janté fofu ba ñeu doon champion fofu tay kon gatché nga lama kontan nañ ci lolu